bu ndaw ci Cheikh Niass mii pour ñu bari comprendre naka la société sénégalaise rawatina benn ci bànqaas yi gën a am solo cim réew muy waay takk der yi ñi nga xam ne ñoo waroon wattu suñu kaaraange nekk tey di créer ay mécontents nekk di créer ay rancuniers yoo xamante nii bu leen yàlla dimbaliwul ci muñ bu këppoo suñu kaw rek du baax ndax àq jirim dafa rëy. Cheikh Niass toll ci 39 ans fanweer ak juróom-ñeent dafa bokkoon ci ndaw yi nga xam ni dañoo demoon bitim réew ngir daani seen doole bàyyi njaboot ginnaaw def dëkk yu bari bi ci mujj mooy France yàlla dimbali ko foofu noonu ba mu am situation bu stable mais mu gëjoon Sénégal la preuve doomam bu góor bii nga xamante ni tey mooy taam di wuyu ci turu Cheikh Moura Niass bi muy mujjee woon gis papaam laataa yoonu bu mujj bii rek moom xale bi mi ngi amoon 9 ans juróom-ñeenti at tey mi ngi toll ci 17 ans fukki at ak juróom-ñaar maanaam toogoon na juróom-ñetti at gisul woon waajuram bu góor tey mu ne woon moment gi mu waroon saafoonteeg moom profité ci li nga xam ni amul chance bi muy màggandoo ci wetu baayam bi ko jur mais bu yemoon ci moom rek ñu ne waaw xëy na xàmmee na léegi mu doon majeur ba mën a